رجال تي هم رجال لهم مجال دين ونال Abonnez-vous sur Rigal TV. Rigal TV, c'est une vie tasaare ak di yaatal lu baax. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما ينبغي لجلال وجهه وعظيم سلطانه، والصلاة والسلام على معلم الناس الخير وهادي البشرية إلى الرشد وقائد الخلق إلى الحق ومخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد، سيدنا وإمامنا وأسوتنا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخديمه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. بوكي جلدي بوكي تالبي، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ñoo ngi leen di nuyoo ba gën a rafet te gën a sell te gën a matale diggante jullit ak moroomam jullitam. kàddu yi ñu yëkkati nag dana dëppoo tuuti ak li Sëriñ Abdou Karim doon wax léegi, muy ab soññe rekk ci bu ñuy yokk ci lim wax. kon tomb bi ñuy waxtaane mooy ak taalube, te yaakaar naa lu yàlla ci jataay bi. baatub taalube bi ñuy wooye taalibe bi baatub arab la, bu wolof yi soppi tuuti mooy taalib, di firi kuy sàkku. kon taalibe bi dafa am lu muy sàkku. lan lay sàkku? ridwanullahi al akbar, ngërëmal yàlla. sunu boroom danoo sàkk ngir nu jaamu ko rekk. wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li yabudun. kon ci jaamu ko na mu ware ci la nu mën a làqe ngërëmam moom subhanahu wa taala. waaye yàlla dañoo mooñaale akuk matadi, dolli ca def seytaane muy sunum noon, kàttanal ko lool ba ku yàlla dimbalewut mënoo koo të. inna shaytaana lakum aduwwun mubin, muy ku jafee mucc lool nag moom seytaane, ndax du tàyyi du xaddi du sonn. kon mbëri ngi nii moo xam ne ko mbaam du jeex fi ak nocciwuñ sag ruux. ñun nag ñu néew doole lool ci jàmmaarloog moom ngir kàttanam ju bari, ngir yi pexeem yu rëy. yeneeni jéng nag yoo xam ne dañuy dox sunu diggante ngërëmal yàlla ñëw dolli ko ci loolu, muy àdduna, bànneex ak bakkan. yooyu yépp nag di ñu war a xeexal ba bañuy wuyu ji suñu borom subhanahu wa taala. te képp ku sàggan ba ñu man la, dinañ la womat jëme fu neexul yàlla. te kon alkande ñeel la ëllëg bés penc ba, bés boobu nga xam ne bés bu mat a bàyyi xel la. ku yàlla bind di nga fa teew. bu sayyidina Israfil alayhi salaam walee bëft bi wal gu njëkk gi ba lu doon dund dee, wa yabqa wajhu rabbika dul jalali wal ikram. yàlla mi sàkk mbindeef yi rekk moo fi des. gannaaw loolu mu digalaat Israfil, digal ko mu walaat bëft bi walu ñaareel ga. nit ñi di pulleti di génn ci seeni bàmmeel kal farashil mabthus, ku ne di daw taxamu foo jëm, rafle lool
duñu sol dara waaye kenn du tal moroomam ndax njàqare lu tar ngir ñàkk a xam ci mbiram dara. bu ko defee ñu di leen gur wet gu ne ay mbooloo di fa bàyyi ko ba ñu daje ñoom ñépp, nit ak jinne ak lu yàlla mës a bind. ñu di leen laaj kenn kenn, ana luñ nekk woon fii ci àdduna? mënoo muusa ka maccet ba mucc ca, ndax barab ba amul foo mën a nëbbutoo. fu tàlli ñaay yi la ni ñu ko nettalee, seet wecc weex tàll, amul garab amul tund, fépp a tolloo, yenn pexe amul bërëcc. wa uzlifatil jannatu lil muttaqin wa burrizatil jahim lil ghaawin. ñi ragal yàlla sax ci bëggam ñu wommat leen jëme àjjana pari kuréel, mooykat yi ñu wommat leen ñoom tamit pari kuréel jëme ca mbugal mu tar ma. bu ko defee ñu di leen tàbbal sawara pari mbooloo wal iyaadu billah. bokk yi, bés bii bés la boo xam ne yàggaayam dina def 50,000 ci suñu at. mooy yawma yaqumu ruux wal malaaikatu saffa laa yatakallamuuna illa man adina lahu rrahman. nit ñi, jinne yi, malaaka yi daañu taxaw def ay sàppe, ñenn ci ginnaaw ñenn, lu yàgg lool. kenn du ñemee ñeppi gémmiñam ku dut ki yàlla jox ndigal. mooy yawma yanzurul mar'u maa qaddamat yadaa. lépp loo mas a def daañu ko teewal fi sa kanam. mooy yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuhun. kanamu ñi saxoon ci bëggu suñ borom subhaanahu wa taala ba mu gërëm leen daañu leen xàmmee ci weex tàll akuk leer. kanamu mooykat yi daañu lëndëm këriis ndax ñuul kukk. mooy yawma laa yanfau maalun wala banuuna illa man ata allaha bi qalbin salim. ëllëg alal wala njaboot loo ko barile duñ la fa jariñ dara. xol bu yàllay kese nekk rekk kay jariñe foofa. ngir almaalu walbanuuna zinatu alxayaati dunya walbaaqiyaatu alsaalihaat xayrun inda rabbika thawaaban wa xayrun amala. mooy yawma laa yanfau zaalimiina maadiratuhum wa lahum laanatu wa lahum suu daar. mooy bés ba nga xam ne tooñkat yi suñu boroom du leen nangul wenn lay, ndax rëbboon na leen te suñu boroom ku mu rëbb du rëcc. seenub kaso tey mooy jahannama. ci bés boobu mbindeef yi daañu taxaw lu toll ci 100 at duñ ñeppi seen gémmiñ. daañu taxaw lu toll ci 100 at nekk ci ngëlamte. daañu taxaw lu toll ci 100 at ci lijjanti seen diggante ak fayantoo ay xaq. waaye bés boobu li muy yàgg-yàgg dina mel ne ci ki saxoon ci li neex yàlla di ko jaamu na mu ware te di ko sellal ba yàlla gërëm ko, ne fi muy taxawale jullik farata ak fi muy salmale. kon kooku mbir ya daañu woyof lool ca moom, ngir daa bokk ca ña nga xam ne laa xawfun alayhim wala hum yaxzanuun. amuñu luñ fay ragal wala luñ fay tiit, ndax làq nañ ngërëmal yàlla. kon ku làq ngërëmal yàlla du tiit ëllëg, du ragal, du jaaxle, te du fa dajeek benn coona. muy lu jafe nag moom ngërëmal yàlla moom yi, te dara waralu ko lu dut noon yi ñu tuddoon ci njalbeen, muy seytaane, àdduna, bakkan ak bànneex. waaye subhaanahu wa taala ci mbaaxam ak yërmandeem am na jaam ñoo xam ne dimbale na leen, dooleel leen lool ba noon yooyu mënuñ ci ñoom dara, ba ñu sax ci siraatal mustaqim, defaru, àgg ci yàlla, làq ngërëmam, ba ñu mën a gindee, mën a defere, mën a àggale ci yàlla. lii moo waral jullit bi nga xam ne àgg ci yàlla, làq ngërëmam rekk ko yitteel, daa wékku ci ku mel nii, ndax moo xam yoon wi, ndax jaar na ci ba xam pakk yi ak gàllankoor yi fu ñu toll ak nees ciy mucce. xam ngeen ne Cheikhuna al Xadim radiyallahu taala anhu jàngale la daan def ci njëlbeen
waaye bi mu amee ndigal ci yare ci yittewoo yàlla ngir àgg ci moom ci la yeewee ñi nga xam ne xam-xam rekk a leen yëkkati woon ngir fiñ ko mën a sàkko bari na daal di des ak nag ña nga xam ne àgg ci yàlla moo leen yitteel mooy rabbi asxaabaka bil himma wala turabbihim bid darsi faqat. kon mag ñi ko daroon am na yitte ju leen fa bàyyi woon muy wommat leen ba teg leen ci loxol yàlla subhanahu wa taala ni ko cheikhuna alxadim radiallahu taala anhu waxee digganteem ak sayiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam dallani allahu ala muhammadi wa qaadani muhammadun lissamadi. nee na dafa jóg dëgmal sun borom subhanahu wa taala sunu borom joxoñ ko Moustapha sallallahu alayhi wa sallam ne ko sa wasila ngoogu mu jox ko boppam ak léppam di ko liggéeyal sopp ko ba mu gënal ko ku ne gënal ko lu ne Moustapha sallallahu alayhi wa sallam daal di koy womman nag teg ko ci loxo yàlla. mag ñi nekkoon ak sëriñ bi tamit ba leen àgg ci yàlla yitteelee dañoo am ndimbalu sunu boroom mu boole leen ak sëriñ bi. ñenn ñi sori woon nañ lool ci dox jëm ci yàlla bi ñu daataan xam sëriñ bi waaye sunu boroom xamal leen ne sëriñ bi mënta ñàkk ci seenu àgg ca moom moo taxoon ñoom ñépp ñu joxe woon seen bopp ak luñ amoon fàtte luñ doonoon ak luñ manoon di déglu ndigal di wattandiku tere. sëriñ bi rekk di seenu bëgg sëriñ bi rekk di seen yitte di jaamu yàlla di liggéeyal sëriñ bi ba defaru bay defare. waaye sunu jamonoy tey jii dama foog ne ñu bari dañoo réere lu war a nekk sababus ngay jox sa bopp sëriñ bi walla ñu fàtte ko ngir léegi dafa mel ne aada walla lu xew kese walla ay formalité yoo war a def dong boo noppee nekk ci sa bopp doo jaamu yàlla na mu ware doo jëfe ndigal yi di def li la neex ba noppi di wuyoo sëriñ bi. ku nekk ci lii nag yaa ngi nax sa bopp di yàq deru sëriñ bi. cheikhuna alxadim radiallahu taala anhu am nañu ko mas a siyaare si ba ñu tàggoo ba mu ñaanal leen ba ñu génn sëriñ bi dablu leen ñu delsi sëriñ bi ne leen baa du ngeen yàq sama der. ñu ne tekk mu ne ndax xam ngeen lu yàq sama der ñu ne ko Mbàkke de boo ñu ci dimbale woon ñu jël. mu ne leen mooy fu ngeen dem di ma tuddoo te duñ leen seen mukk ca la neex yàlla. mel na ne tey jii kon ñi yàq deru sëriñ bi bari nañ lool ba jéggi dayo yàlla nañ ci suñ borom tabaraka wa taala musal. bokki taalibe yi kon nanu góorgóorlu bu baax ci jaamu yàlla ñu jox suñ bopp ak suñ lépp sëriñ bi sax ci ndigalam bañ a jege lu muy tere te di ko liggéeyal. sëriñ Tuubaa nee na al mutaalliquuna bi ala arbaati aqsaam. nee na ñi aju ci moom ñeenti xaaj bu njëkk bi mooy al mutaalliquuna bi maa al xidmati wal ibaada yadxuluuna al jannata wala yarawna al xisaaba fi dunya wal axira. mu ne ñi wékku ci man di ma liggéeyal di jaamu yàlla na mu ware ñoom dinañu dugg aljana te deefu leen xisaab adduna deefu leen xisaab bés penc ba. xaajum ñaareel bi mu ne mooy al mutaalliquuna bi maa al xidmati bila ibaada laa yadxuluuna al jannata illa ba'da al xisaabi fi dunya. ñi aju ci man di ma liggéeyal te duñu jaamu yàlla ñoom duñu dugg aljana lu dul ñu xisaab leen fii ci àdduna. xaajum ñetteel bi mooy al mutaalliquuna bi bila xidmatin wala ibaada ala awdaxi lkadib. mu ne ñi aju ci man te liggéeyaluñ ma jaamuñu yàlla ñoom ci fen wu leer lañ nekk. xaajum ñeenteel bi mooy nee na al mutaalliquuna bi ma al ibaadati bila xidma. mu ne ñoom ala kadibin xafiyin. ñi aju ci man di jaamu yàlla te duñu ma liggéeyal mu ne ci fen wu nëbbu lañu nekk. sëriñ bi wax nanu ab taalibe dëgg tamit nu mu war a mel. mu ne wasful muridi tarkuhu l iraada li wajhi man yafalu ma araada. nee na taalibe bi wërta bëgg lenn lu dul sunu borom tabaraka wa taala. man lam yurid shay'an siwa mawlaahu yasillahu wa xayruhu awlaahu.
mu ne képp koo xam ne bëggoo lu dul suñ borom subhanahu wa taala faaw nga àgg ci yàlla làq aw yiwam mu ne lii nag boo ko bëggee fasluk ala yaday murabbin naasixin yaquudu lil ilahi bin nawaasix na nga jox sa bopp sëriñ buy yare te laabiir tey wommate jëme ci yàlla mu ne ndax fa man taallaqa bi waasilin wasal wa man taallaqa bi aksihin fasal mu ne képp koo xam ne jox nga sa bopp ku àgg ci yàlla di nga àgg ndax fa la jëm ak yow te xam na yoon wi ku aju nag ci koo xam ne àggu ci yàlla doo mën a àgg ndax xamul yoon wi mu ne fa xaytuma amaraka al murabbi famtathilil amra tasil li rabbi mu ne yow taalibe bi nag ngir nga mën a àgg ci yàlla faaw ngay jëfe ndigali sëriñ bi na mu waree kon di nga àgg mu ne nag képp koo xam ne nag digal na la tere na la kon lim nu tere tamit buñ ko jege fenn buñ jeng jëm ca mukk te buñ sàggane mukk ay ndigalam idil muridu la yuridu fil murid illa al wusula naajiyan min al marid li tax mu ne la bu la sëriñ bi digalee na nga jëfe bu la teree na nga bàyyi nee na sëriñ bi dala bëggalu lu dul nga àgg ci yàlla làq ngërëmam te mucc ci fetterlu fa man ala gayri l ilahi dallaka fa firra minhu innahu adallaka nee na képp koo xam ne wonu la yàlla wonu la lu la cay jëme daw ko loo man ndax da lay réeral wa man ala l ilahi dallaka fa in xaalaftahu fa lil maridi tatma in nee na ku lay won yàlla nag boo toppul ab joxañam alkande ñeel na la kon sëriñ bi leeral nanu ab taalibe nu mu war a melawoo ak ni mu war a doxale ak sëriñ bi ngir làq ngërëmal yàlla kon mbokk yi yéenwul maanaa ci jox sëriñ bi sun bopp gannaaw ba ñu yëgee sunu matadi sunu ñàkk xam ak sunu néew doole ci kanamu seytaane bakkan bànneex yi ak àdduna ba noppi di ñàkk topp ay ndigalam di nekk ci li ñuy neex di ñàkk a xeeñtug bëggam boole ca nag di yaakaar aljana yéenwul maanaa sëriñ Tuubaa nee na woon bu leen yaakaar mukk ne dañ leen di boot rek daal yóbbu àjjana déedéet nee na mbir mi yombewul noonu de waxoon na tamit ne ku xam fenn àjjana joodul jaamu yàlla na fa dem ndax fii fi man amu fi waxaat na tamit nu taalibe bi war a doxale ak sëriñam ngir làq ngërëmal yàlla sifaatu saadiqi lmuridi bi ixtisaar arbaatu nawamtuha xawfa ixtiraar alsidqu fi mahabati cheikhi abad ثم امتثال أمره حيث ورد وترك الاعتراض مطلقا ولو بباطن عليه فيما قد رووا ومعه سلب الاختيار لحسن ظنه بلا إنكار فكل من جمع هذه الصفات من المريدين فيدرك الثقات sëriñ bi nee na meloy taalibe dëgg tënk na ko ci ay abyaat mu di ñeenti melo ci gàttal rekk bu jëkk bi mooy mu bëgg ab sëriñam dëggi bëgg ba du ko yemale ak dara ñaareel ba mooy fu mu ko digale mu jëfe ko fa saasa ñetteel ba mooy bu mu am dara lu muy xel yaar ca lam koy digal wala di am dara lu muy sikk ca na sëriñ bi di doxale ñeenteel ba mooy mu bàyyee boppam sëriñ bi ca lam war a def wala lam war a bàyyi moom taalibe bi bu mu am lu muy taamu na mel ne néew bu ñuy sang ab néew nag buñ koy sang du ne fii setul du ne raxasal fii du ne bàyyi nga ruq bi sëriñ bi ne melo yooyu yii nag melo yi taalibe bu mu daje bu ne teg na tànkam ci yoon wa teg na tànkam ci siraatal mustaqim teg na tànkam ci am ngërëmal yàlla sëriñ bi wax na ne fa man lam yata'addab maa cheikhihi laa yata'addab maa rabbihi képp ku teggiinu wut digganteem ak sëriñam teggiinu wut digganteem ak boromam moo tax mu ne nu moom sëriñ bi ta'addaboo fi alanin wa sirri maa al ali wa xalqihi bil birri nanu sàmmonteeg teggiin yi dox sunu digganteeg sunu borom ak yi dox sunu digganteeg jaam ñi ci lu nëbbu wala lu fees li tax ñu war a sàmmonteeg teggiin yi dox sunu diggante
ak jaam ñi tamit mooy ne dañoo gis sëriñ Saayid Mbakke wax ak Baye Sëriñ Jiite karmat ko ñu gis mbind ma te sëriñ Saayid bokkoon na ci magi sëriñ Touba yi nekkoon ci njaareem dafa nettali ne sëriñ Touba da ko mas a wax ne ko ngërëmal yàlla yombut mu ne ko ndax da nga lëggéeyal sa borom ba sun borom yabal malaaka mi mu di la indil ngërëmam ba mu naan la ko jëyi di la ko jox ba nga tàllal say loxo sun borom ne ko déedéet taxawal mal laaj ko ba wëral jaam ñépp ba xam nga yër seeni xol ba xam gis nga ci kenn koo xam ne mas na koo def dara lu ko naqari te bakkanam rekk tax bu malaaka mi wëree ba gis kenn ci xolam ne mas nga koo def dara lu ko naqari te sa bakkan rekk tax mu ne delloo sil ma sama ngërëm kooku yeyowu ko kon ngërëmal yàlla bu leen ko yombal waaye sunu jamono ji léegi mel na ne taalibe yi ñi ci ëpp poñetum adduna ak daraje adduna moo leen gën a yitteel ci ngërëmal yàlla lenn ci liy wone loolu rek mooy ñi lay ñaanloo ngërëmal yàlla ñu néew lool te ngërëmal yàlla moom yi sàkk ko moo ñu indi fii ci àdduna ci jaamu yàlla na mu ware rek waaye ñu bari dañ naan la ñaanal ñu wërsëg wu ñu liggéey la sëriñ bi mel ne kuy jaluk sëriñ bi te xamuñu ne wërsëg bi bu ñëwee ci la seytaane di gën a amee buntu ci yow te sëriñ bi nga mucc ci seytaane ba mën a am ngërëmal yàlla mooy yitteem te wërsëg wi ngay ñaan yàlla moo la ko warlul ba noppi wa ma min dabbatin fil ardi illa ala allahi rizquha te yàlla lum la warlul def ko kon noo mën a def jot ci dara mënu la koo xaj waaye jaamu gi yàlla yow la war kenn du la ko defal kon ak ñàkk xel la ci ngarti guddeeg bëccëg ci luñ la warlul bay fàtte li la war yow mu mel ne kon taalibe yi léegi daw ci kursub ëpp lënte alal ak njaboot moo leen gën a yitteel ci daw ci kursub gën a duuflante ceen fa yàlla bokk yi nanu jaamu suñu borom tabaraka wa taala bu baax te doon ay taalibe Sëriñ Tuubaa yuy dëggal di jëfe ay ndigalam di bàyyi ay tereem te bu ñu jommale suñ bopp mukk cër yu rëy ya gaaye jiitu woon amoon ndax tool bi jógu fi kiy faye mi ngi fi te du fi jóg te ay màngasinam du jeex te du wor du naxe ku jommale boppam jenn daraja nag dafa yaafus rek wala mu jàpp ne yàlla dafa amatut lu mu faye wala daa tële te subhaanahu wa taala jomm na yooyu yépp Sëriñ Tuubaa nee na wala tuxassis fadla rabbin qad ala li di taqaddumin faqat fa tajhala mu ne bul jàpp mukk ne ngëneeli yàlla yi ñu jiitu ña rek ko jagoo nee na boo ko defee rek umpale nga kàttanu suñ borom subhaanahu wa taala ak sañ-sañam mu ne id rubbama uri fatan muaxara ma gaaba am man qablahu wa asura mu ne bariwaana waaju bokk ca gaayu mujj yi sunu borom may ko loo xam ne ña ko jiitu woon amuñu ko ndax jafe gum leen jafe woon loolu Sëriñ Tuubaa rek misaal la ci mu joxe misaal ne fa tallu qad yabdu amaama al wabli wal fadlu lil waabili laa li talli mu ne mësëy mën naa jiitu waame waaye ngëneel la mi ngi ca waame ma waaye du mësëy ma yal nanu yàlla def taalibe Sëriñ Tuubaa yu wér te mu nangul nu ko moom suñ borom subhaanahu wa taala bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam allahuma hadina ila alxaq wa ila tariqin mustaqim wassalaamu aleykum wa rahmatullah di sant Cheikhuna Ahmad al Xadim Mbakke Balla di la wax jërëjëf jazakumullahu anna xayra yàlla na sunu borom def kàddu gi képp kum toq sam nopp li borom xam-xam yi di ñaan naan yàlla nañ dégg la ca gën te jëfe ko waaye kàddu yi kum toq sam nopp mboolem loo fi dégg rek yàlla nga ko jariñoo mu doon tim loo xam ni dana doon sa ndam ëllëg ba góor yàlla yi di ëpplante
lu ñu gindi ci kaw suuf ndax sallallahu alayhi wa sallam moo waxoon ni bi an yahdiya Allah bika rajulan wahidan xayrun laka min humuri ni'ami. sallallahu alayhi wa sallam moo waxoon ni fexe ba benn njaboot jubee ci yow ci coobare suñu borom mi nga xam ne yahdi man yasha moo gën wépp yiw nit di wut àddina ak àllaaxira. Bàkke xam nañu missionnaire nga mursid nga, yal na yàlla leeral sa yoon ba nit ñi ngay gindi suñu borom ci coobare mi gindi ñëpp mu gindi leen ba bu ëllëgee mu doon ab sax sa kanam sa maam. ñi ngi lay sagoo bu baax de bu baax. kàddu gi nag day ndigal ñu yëkkati ko, waaye ginnaaw bi nga wàccee sa kàddu gi nga xam ni képp ku ab xalam di tooy ci wut ngërëmul Sëriñ Tuubaa te mooy ngërëmul sallallahu alayhi wa sallam ni ngërëmul suñu borom am na ab yóbbal. kon doyoon na sëkk mat na sëkk dara ci waru ci woon tegewaat. waaye yi tax ñu yëkkati kàddu gi rek mooy mboolem yëpp seen xol tooy na te kenn ku ci nekk tey bu mënoon a jël micro bi mooy waxal boppam sant la. ñu boole kàddu yooyu jox ma ko ngir ma jottali la ko, waaye du woon mukk benn xaq ci ñu yëkkatiwaat kàddu bi sa ginnaaw. li ci desaat mooy ci kàddu yi ci mbooloo mi la jëmaat aw sas lañ am wér. nañu bàyyi xel ci ni mbooloo yi am na bari na lool, kilifa yi nekk ci kanam yi mbooloo yi bari na lool, waaye nañu santaat suñu borom ba ñu taw fee xelee ñu am kilifa yu mel nii. suñu warteef nag mooy jotaay bi wax ji neex na am na solo, waaye dinañu xam ni sëriñ bi dañoo joxoñ ni ñu lii ngeen di wut ci man ñii lañ koy amee, lii ngeen di wut ci sama maam ñii ngeen koy amee, lii ngeen di wut ci sallallahu alayhi wa sallam ñii ngeen koy amee, lii ngeen di wut ci sunu borom ñii lañ koy amee. kon ku jóge fii na nga jéem a xam ridwanullahi akbar ku ko bëgg nu mu koy amee ci dégluwaat kàddu sëriñ bi di ko topp benn par benn. ku ko def te teggiwoo sa tànk da nga àgg foofee noonu te sëriñ bi loolu rek lay ndamoo, loolu rek ko tax a jóg. xam nañ ni diggante bi coono yi ni mu bare lépp ak yitte yi ni mu bare, waaye xam na ni bu ci kenn jariñu woon ni ma waxee noonu ni ko sallallahu alayhi wa sallam maam di waxee rek jaral na ko mu dox lu ba doon tànki weñ dalli weñ ba mu ràbb ngir jubal kenn nit islaam. ndax balliqu anni walaw aaya la sallallahu alayhi wa sallam waxoon. te ku ko déglu xam dara da nga xam ne mursid la, da nga xam ne yu ballix wa ma ala rasul na ilal balaax. Mbàkke xol yi sedd na bu baax, ñu ngi lay ndokkeel bu baax di ñaan suñu borom mi aare bi xifzihi al maani an yaxfadaka adal suñu borom sàmm, yal na suñu borom wéral, yal na àggale say yéene say naal ci liggéey islam. wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin. jërëjëf Mbacke nangu leen ñaan bu baax. amiin yaa rabbal yegg leen suuf ba kilifa yi jibbi, yegg leen suuf. Rijal TV, Rijal TV, Rijal TV. La ilaha illallah ya Rab. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Abonnez-vous sur Rijal TV. Rijal TV, c'est une vie tasaare ak di yaatal lu baax.